yalnin sun mom aar yalnin sun mom nangu sen def yalnin sun mom bay yene yag yalnin sun mom may ko wir ba nak katan bir gëna mëna nek ci ligé señ Touba ñu ngi leen ko ñaar bu baax ci baax señ Touba ci barké ci ngéné lam ci dara jam amin muntaqa xom bi mu nekké doomi cheikh ahmed el bashir waye jikoy bopam ak melaw bopam bolé na mom bu yagg ni ko xamné ku man nawla nek leen ci rek nek leen ci rek day gëna neex rek di gëna baax ci gëna sel di gëna baaje na rek nak dum señ Touba rek wul señ Touba rek yaakar señ Touba rek sam señ Touba rek nit ki balay xaga xasne gadul ben bakkan la yamal xiyam te kenn jitel ko foñe ko nan ko doxal dem di lay nor ci bakkan ci lu bakkani doom adama dafa bare sun borom dafa bind dend bi nepp lo fi gis am na lu ko taxa jox ñax ni xob yi ngaraw yi Assalamualaikum di len ziar bax bax way ma ni nek rek mang lay ziar bax ba xamni sen émission bu mag bi émission xassayet commencé na ñu and ak serigne Moustapha Seck nek Touba daru marnan digalol pencu mam Tierno Ibrahim damal daru émission bu mag bi émission xassayet commencé na way ma ni nek rek mang lay ziar bax bax dila jox sa waccu way ni top ci YouTube bi et mang len di ziar baxa bax Fall TV di jexassayit Fall mang len di ziar baxa bax ngeni abonné rek la ci am solo bu baxa bax di len ziar baxa bax di partager vidéo yi di ci am solo bu baxa bax ni ni top ci Facebook bi ndam Fallit mang len di ziar baxa bax di len jox sen waccu way ni top ci pass Facebook bëgg Serigne Touba ma ngi leen di ziar baax baax di leen jox seen waccu way ni top ci Instagram bi ñang leen di ziar baax baax di leen jox seen waccu way li jannatillahi yakhutul muslimin nepp way ma ni nek rek ma ngi lay ziar baax baax di la jox sa waccu way Touba daara ko dos ma ngi leen di ziar baax baax umul khura sakara rabbuna way madiana di len ziar baakha baax di len jox sen waccu way islamu dinul tayyib manna fakara rabbuna wala amma way di ñaanal bu baakha baax seigne muntaka basri mu yag fi teewer way non lay ñaanale seigne cheikh jembu fall mu yag fi teewer khalifa baye fali bëgg seen Touba rek ya ghin nadiyamana musliman wa man teewul seen muntaka basiro dafay jafé yi ñi wax muy baat bu xew ci jamono ji muy baat bu xew ci jamono ji dal andi wuko dama nga andi wuko du ñak nek ci li war nak ñak nek ci li nga war nak ra ndambal li ndambal li matuko matuko nonu dal nonu dal noko tek sun bop noko tek sun bop
di len ziar bax bax way ma di nek rek waye cheikhuna fall mang lay ziar bax bax muy baat bu xef ci wala ji muy baat yeen yalla xef ci xasse yi ko mo tawfiq way da ngeen am khas tawfiq ju and khas sante ci yalla bu baax te bu len ci kenn mak secret bango fonko señ bi xasse yi mo gëna gaaw ci jëgë señ bi mo gëna gaaw ci am gëreemal señ bi mo gëna gaaw ci jëfaru doom adam mo gëna gaaw ci muccu doom adam yeen yalla xet ci xasse yi ko mo tawfiq way da ngeen am sant tuba rek tawfiq yalla sant tuba rek sant tuba yalla bu baax yara am ma shay te bu len ci kenn mak secret bango gëm señ tuba rek ak señ khadim gey sant tuba rek yara am ma shay way mané nek rek mang lay ziar baxa bax dila jox sa waccu way xamni émission bu mag bi émission xassayit commencé na mang leni ziar baxa bax way man di nek rek way di ziar baxa bax mbay l'islam communicateur islam ci di ligé l'homme solo ci Touba ci kanam ji nek ci sky ben dekk ñaari gar ak ben aéroport wer ci lo am solo ci wer yi ñaari wer yi mu wer ci lo am solo wer ci 821000 lolu amna solo bu baakha baax te xamni corona be feber yi motax waye wer ci wonna wer wi nga xamanteni corona bi amu fi coronavirus bi amu fi manam mi ngi wer ci won 1330000 coronavirus bi mo xawal lal way dina ba inshallah nak fi yalla jele wat way serigne baye fall mang lay ziar baxa ba khadim fall di jey ziar baxa ba khadim oustad ay soxna rata mang lay ziar bu baxa baxa bax way cheikhuna fall mang koy ziar baxa bax ba daru marnan nek westfoar waye mor westfoar mang lay ziar bu baakha baax way seigne demba fall mang koy ziar baakha baax mi ngi nek itali way soxna madi mang lay ziar baakha baax dila jox sa waccu waye way seigne fall fall mang lay ziar baakha baax way soxna yasin mang lay ziar dila jox sa waccu waye way mustapha diop diko ziar baakha baax diko jox waccu wayam way soxna kole mang lay ziar baakha baax madame diop way fuay mani nek rek di tewlu mang lay ziar baakha baax dila jox sa waccu way nek ci emission bu mag bi emission khassayet di khassay di doxal di len ziar baakha baax di len jox sen waccu way waye mortala gey mang lay ziar baakha baax mi ngi nek turki mi ngi partager video yi lam solo di wax gaay ñu abonné ci Fall TV di jaxassi defal den ziar baakha baax way ma ni nek rek waye di len balu ak di len balu ak way ma ni nek rek mang lay ziar di la jox sa waccu waye ay rawatina aéroport ay bd den ziar baakha baax way rawatina douanier transitaire ay mama mang lay ziar dila jox sa waccu waye waye mami bëgg baay di ko ziar baaxa baax diko jox waccu wayam waye fuway ma ni nek rek dik mang lay ziar baaxa baax dila jox sa waccu waye gëm sëñ Touba rek ya nak sëriñ Cheikh Diom Baye Cheikh Diom Baye waye mortala gey mang lay ziar baakha baax dila jox sa waccu way waye non lay ziaré seigne Backy Fay gëm seigne Touba rek wul seigne Touba rek kep ku nek ndiaré wit mang lay ziar baakha baax soppé seigne Cheikh Diom Baye mang len di ziar baakha baax den jox seen waccu way waye rawtina mortala gey nek Turki
son balon tak len balax den balwax wa soxna daba jagn mang lay ziar bu baakha baax dila jox sa waccu way way banna mang lay ziar bu baakha baax dila jox sa waccu way banna keur ma sar mang lay ziar ay fat nyaay mang koy ziar bu baakha baax keur ma sar lay ziar yaay fat bari Aku bari mang lay ziar bu baakha baax las bari mang koy ziar bu baakha baax di ko jox waccu waye ma dem puy non la koy ziaré bu baakha baax di ko jox waccu waye ay cheikhou tal suñu waje ñi koy ziar bu baakha baax Ousmane Timar mang lay ziar abi mang koy ziar bu baax do jox waccu wayam dal bi seigne babakar ba bëgg seigne babakar mang lay ziar dara jox waccu waye al girada na jibala mang ziar bu baax wa temes dina baydam jay mang lay ziar bu baax asulay way ibrahima sama waja mang koy ziar bu baax diko jox waccu waye ibrahima jay Amina mang lay ziar bu baax ni ñaan nak sa yaaji yalla yeeram ko di jéggal ko xaaré ko aljana jéggé fi baye ko fon yele ci koor gi yeeram ko di jéggal ko xaaré ko aljana amina mang lay ziar bu baax amina temes diñ faté soxna mi ngi top li ñuy def la kon nak wa temes yépp ñi ngi leen di ziar leen jox seen waccu waye ay nasi diko ziar bu baakha baax ci sék mang lay ziar la jox sa waccu waye di ñu faté señ bi ñi ngi lay ziar bu baakha baax señ Pape Diop di ñu faté suñu jarbaat ba roqiya mang lay ziar bu baakha baax la jox sa waccu waye way Omar bëgg Serigne Saliw mang lay ziar bu baakha baax nek DSL matar suñu waja diko ziar bu baakha baax dala jeup dala Serigne Abdou Karim ba ñi koy ziar baax baax Serigne Ak Sa Sambu wala murbi ay tala job tala seigne abdou karim ba ñi ngay ziar baaxa baax di lay jox sa waccu way rawatina ousmane noore ni diko ziar baaxa baax di jox waccu way def way mané nek rek ma lay ziar ñu wa aéroport ay bd len transitaire yi diñu faté du wañé di len ziar baaxa baax limay gëlam gëlam ay momad ka diko ziar baaxa baax di asal express way bu defé ay té ay madame kanon la ngui koy ziaré bu baakha baax diko jox waccu way madame ko mang lay ziar ak ataya sanjan ya ak bugal ya way cheikhuna fall diko ziar baakha baax touba daru manan talib cheikh madou bebe mang koy ziar baakha baakha baax mam jaranda mang lay ziar dila jox sa waccu way way soxna dial diko ziar baakha baax way seigne dam mang lay ziar baakha baax mekh mous dalib diko ziar baakha baax diko jox waccu wayam ba xam la may def la xaji xaji bur bi la xala yam ke gëna xaji gëna gis na taw ya ke gëna jëge fay bay gëna gis ci sam ya to ya la kat xar balay musiba ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy bal to ya la kat xar balay musiba ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy bal waye Mustafa mang lay ziar baakha baax may beug bay diko ziar baakha baax waye gey non la koy ziaré diko jox waccu wayam Allah ci suñu waje ñing koy ziar baakha baakha baax waye duñu faté Ndey Diallo diko ziar baakha baax diko jox waccu wayam nga mo ñanam ba aw ta tank bo ya
لنبلونكم لسابرينا حسبنا عاشق لكاسبنا nek rek mang lay ziar bax bax dila balax dila balu ak meri ñu joge waliya law taala wa khala khutbu lawliya al baki radiya anhu la wal makay nek sey abdullah had jof ziar bax bax mam jara xadim fal ni koy ziar bax bax Serigne Abdoullah Hadj Diouf la Khadim Fall mang lay ziar baakha bax Touba Khayra jagalo keur Serigne Mbaye Zaho mang lay ziar baakha bax di ziar baakha bax Mam Diara way soxna ki neñ lay ziar baakha bax Madina may geul fetara modige may geul fetara modigeera fetara waye wacce sky ben dekk ñaari gar mang leni ziar baxa bax de ñu seen wacce waye rawata na seen Khadim Fall seen Sada mang lay ziar baxa bax seen Fallu waye seen Mbaye l'islam communicateur islamique ci di ligay lu am solo ci Touba ci kanam ji ngeen ba ci xel bu